لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. seeru njëriñam mooy lan mooy ngay dem ba nga xam ne da ngay wax ne tusbaar mooy lan mooy takkusaan lan mooy tibis luy gee luy suba teel luy la xam nañ ne jul suba teel ñaari rakk la ñaari rakkay fajar ngay jiital te ñaari rakkay suba teel tisbaar ñeenti rakk la takkusaan ñeenti rakk la tibis ñetti rakk la gee ñeenti rakk la waaye seeru moo lay xamal nag lan mooy ñeenti rakkay gee lan mooy ñeenti rakkay gee lan mooy sababu nuzul bi dëgg-dëgg lan la d'abord luy gee sax luy gee ak kuy gee ak la moo tax gee nekk ñeenti rakk seeru moo lay xamal lan mooy tisbaar yëpp waxtu yooyu yëpp waxtu wu ne mu xamal la fa xew yooyu lan moo la xamal seeru ba la koy xamal seeru moo lay xamal lan moo tax julli gi ñu koy yelu yii ñu koy biral te yéen sax waxoon na ko ci hadiis ba bi Omar ibn Khattab toogee Seydina Omar kii di jàng di yëkkat ca kaw kii jàng di yelu mu ne yow Omar lan moo tax ngay jàng di yëkkati ca kaw mooy dama bëgg saay si dégg ma te yàlla yi xam ne man maa ngi tudd subhaanahu wa taala mu ne Abubakar yow lan moo tax ngay yelu mooy damaa xam ne yàlla mi wax man mu ngi may dégg mu ne Babacar yëkkatal nànk Omar wàcceel loolu mooy wax bi yëkkatal nànk wàcceel nag loo xam-xam la loolu mooy maasaada maa naqas nag xam-xam la ak di daani ma ittama li xëyrihi loolu bàyyi waxoon radiyallaahu anhu waaye yow boo sa julli gi yàlla wut ñaar kenn lay waxat wala tajhar bi salaatika wal tuxaafit biha wabtaxi bayna zaalika sabila wa qul alhamdulillah kon yàlla kenn lay waxat sa julli gi bëgg yëlu te ñu julli yi ñu xam yii dañ koy biral yii dañ koy yelu comme gee da ngay biral ñaar yelu ñaar lan mooy hikmaam suba teel da ngay biral ñaar def ko nut yelu tisbaar da ngay yelu ñeent takkusaan da ngay yelu ñeent timis da ngay biral ñaar yelu benn kon lan moo waral ci julli yii ñu koy biral yii ñu koy yelu te yàlla li mu waxoon moom bul biral bul yelu sakkul diggante biral ak yàlla waxoon lan mooy lii nag kon njëriñu seeru mooy lii xikma yàlla yii yàlla wax fii ci alquran mu tënk nit ñi xamuñ lan la seeru moo tax nga xam lii lan la moo war a julli encore ngay yelu yii di biral yii lu waral loolu ba pare lu tax encore mu nekk yii nekk ay ñaari rakka yii nekk ñeenti rakka yii nekk ak ñetti rakka lu waral loolu lan mooy xikmaam lu tax encore booy julli yii rakka bii da ngay jàng Fatiha ako saar boo demee ci ñaar rakka mujj nga yeloo lan mooy saar ba ak saar ba ngay jàng Fatiha ba ak saar ba ci topp lam ikmaam yëpp ci njëriñ suñu la bokk. seyru moo lay xamal lan moo tax noddu am ci julli lan moo tax ñu dugal noddu ci julli lan moo tax balaa nga julli ñu li xam lu tax lu te boo jullee ba pare ba toog te yàlla nga doon jaamu ba nga ne jaamu nga ne attihiyaatu lillahi ba ngay jël julli ga attihiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attiyibaatu salawaatu lillahi nga ne assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu yow yàlla nga jaamu ba pare ca ba nga ne bay jeexal nuyoo ba ngay nuyu nga nuyu yunta wa la mooy la ma njëriñam séeru moo koy xam ne kon njëriñu séeru dëgg sëñ bi moo tax nit ki di xam yàlla séeru dëgg moo waral nit ki di xam yàlla subhanahu wa taala bàyyi daan na wax ne jox leen ma li ëpp seen heure yi yéen taalibe yi ñu ne ko mu ne ko lu tax mooy li taxasu ana adaaba suluki kama aqas ma xaqal ko gis bi kon adaaba suluki bi bàyyi waxoon noonu loolu mooy njëriñu séeru moo tax bàyyi gis nga la bàyyi wax ca lettre ba troisième lettre ba ca Jawhar Sall ba dam ci wax ni métier dafa ne isnaani laysa minni wala min tariqi fi shay'in majzubun lam yaslu wa zalik lañ ñu sab in baaxiya ala ahlihima wa waqafa ala sayrihima gis nga sayru ngo kon sayru ku ko wéri ci diini ji rek bokkoo ku nekk talib bàyyi na wéri sayru bokkoo sayru nag fillaahi lañ wax comme la bàyyi waxoon ne gars yi dañuy jihaad waaye dañ fàtte fillaahi waaye jaahidoo fillaahi xaq jihaad yi gars yi ngi jihaad waaye dañ fàtte fillaahi waaye gars yi sayru bi tamit du sur aqlu waaye sayru fillaahi lañ wax sayru fillaahi dox ci bitim Yàlla subhaanahu wa taala sayru boobu nag
dëgg-dëgg yàlla du kum neex nga man ko yàlla xususi yàlla ko may yàlla ko jël ay jaamam ku ko yàlla jëlee am nga la ndi réew te séeru mooy ndolol ci pi yàlla subhanahu wa taala te ndol googu moo ëpp doole fu may yi moo tax ndolol léegi la moo ëpp doole may ak nag may gu lu ma rëy séeru ko ëpp doole ndax fànnaaw mooy capital bi mooy capitalu xam yàlla waaye nag ndolol ba ca am nag mooy séeru ba te séeru moo ëpp doole foofu fànnaaw parce que fànnaaw day jeex moo tax waaye séeru moo du jeex moo tax ba ne séeru abadi yennil mahaarifi bi faydil maridi du jeexati kon sëñ laaj bu rafet tey maa ngi am yow fii ci séeru maa ngi lay wax ne saa yoo amee temps am naa temps ci man lii la bu ko ma koy laaj parce que àddina jaxasoo na tey ñii ngi wax la ñii ngi wax lee ñii ngi wax lee ñii ngi wax lee waaye li Baye wax moom laa bind man moo lay wax man doo wax mukk lu Baye waxut Sanga Jaay moom ak coon lu bëri doo dégg mukk lu wax lu Baye ñes ma ko toog di la waaw te li may wax maa ngi fii toog di ko wax séyru abad lañu wax séyru abad séyru boo xam ne ci biir yaa ngi dox ci biir jëm yàlla subhanahu wa taala nga xam nag bu baax da nga xam sa diine mooy lan diine ji pourquoi mu nekk ñetti ponk islam iman ihsan loolu séyru moo tax nga xam ko luy islam luy iman luy ihsan jàng nañ ko nag waaye lan mooy islam laa wax waxuma nag nga jël la Jibril waxoon rek asalaamaaley la asalaamaaley iqaami salaat itaw zakat waxuma yooyu de waaye lan mooy islam bi lan mooy iman bi lan mooy ihsan bi lan mooy séyru ci mën ma xam yi lan lañ ñetti yooyu te ñetti yooyu boo jàllee aussi am na lu ñu tuddee ihsaanul ihsaan lii yëpp ci séyru la bokk séyru daal moo war a tax nga xam sa diine yi d'abord séyru ci nga xamee sa diine mu yow ci nga xamee yow sa bopp yow tamit yow yaay kan séyru moo waral tey nga ñëw sa jëmm ji xam ne yow kenn nga mbii lii mu ngi tudd nopp lii mu ngi tudd dégg lii mu ngi tudd bakkan lii mu ngi tudd noy lii mu ngi tudd gémmiñ lii mu ngi tudd bëñ lii mu ngi tudd làmmiñ lii mu ngi tudd kaddu lii mu ngi tudd bët lii muy gis lii mooy loxo lii mooy jàpp lii mooy tànk lii mooy dox lii mooy xel lii mooy xalaat lii mooy yàpp yàq sa di deret yii yëpp nga xam ne sa jëmm tey benn jëm rek nga ba tey séeru fi la tabaaraka wa taala noonu la mel ci yàlla subhaanahu wa taala maa ngi nuyu ñëpp di leen ziara di leen ndokkeel di am mbégte lool sama doom maa leen ndokkeel laaj ba rafet na taaru na wasalaamaaleykum jaajëf Cheikh Ibrahim لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله